salaamaaleykum wa rahmatullah mouvement jàppal Suxali Suñu Gox ñu leen nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar bu baax ñu mel ni tey dañ leen dikkaloon ci benn village bi ñuy wax Kër Mamadou Fatima ba ñëwee ñu fekk si benn naataango bi ñuy wax Jibi Jaawa kon mouvement Suxali Suñu Gox moo ne ñëw di la nuyu si di la seet si comme li nga xamante ni wax dégg nañ say activité fii si biir Kër Mamadou Fatima tool li nga yëngu si biir comme maraîchage waaw ndax dañuy dégg activités yi te wax dëgg comme mouvement Suxali Suñu Gox moom daf fi nekkal ñoo xamante ne ni képp koo xamante yaa ngi yëngatu sa activité rek yoon la pour mu jóg ñëw seet si la loolu daal moo waraloon yoon bi ñu noon tey nañ jóg ñëw seet si Jibi Jaawa léegi daal comme léegi Jibi mën nga nuyoo ak mouvement Suxali Suñu Gox su paree ñu doo continuer liggéey bi ci biir encore. ok maa ngi leen di nuyu. di nuyu ñëpp di nuyu Mohamed Nassir. parce que dëgg dafa sawar si côté yii nii te man wax dëgg ne la moom li ma gis muy yëngantu affaire ci affaire yi lay yëngal fu ma ko gën a naw nag parce que moom dafa bëgg doomu réew mi lépp ku def lii ànd nag yow man de du dara waaye man bëggoon ànd ak moom waaw bëggoon ànd ak moom ci parce que man lii képp ku ko bëgg daal man bëgg naa parce que man lii laa xam te man lii lay doxee kon képp ku ko bëgg man bëgg naa Mohamed Nassir saa su ne nag même man bu ma amu ci moom dara maa ngi ko sant maa ngi ko gërëm bu dee amuma ci moom dara nag maa ngi ko sant maa ngi ko gërëm. d'accord Jibi kontaan nañ kon mu mel ni ba ñëwee ci tool bi fekk nañ fi ay mbayteef yu demee ni naka ndax mën nga ñu wax yan gàncax ñoo nekk ci biir tool bi comme ça. waaw am naa tomate farci mu ngi nii def naa kaani salade def naa bajanca def naa soble. defoon naa fi concombre waaye concombre bi mutu la ant waaye kaani salade bi moo dem kaani guwaana tamit defoon naa ko tuuti mooy kaani keeño loolu moom bëriwul waaye tomate farci bi moom en tout cas abbayanta bi daal ak kaani salade bi asolo bi esa ñoom ñooy dox daal. waaw si biir loolu it comme daa mel ni ba ñëwee si biir tool bi fekk nañ fi nga def ay naka parquet yu bëree bëri mais dafa mel ni da nga dem ba ci biir mu am yoo xamante ni da nga koo baare léegi baare boobu lañ bëgg a xam lan moo ko waral comme ça. bisimilah Jibi. waaw préparé bi maanaam bu yàqu bi dama dem ba si kanam pos bi kale pos bi nag appareil bu mu kale yàlla def na ne moom am na si andi na fi ay table solaire parce que tey bu andi doon di table solaire yéen bu ngeen ñëwee du ngeen fi fekkee lii parce que di nga def fekkee lépp woo na kon yàlla def na ne moom am na table solaire moom bu mu fi andi table solaire bi rek ci laa woote jigéen ñi moomu ma jigéen ñi ñoo ko moom ma woo leen ma ne léegi nañ ma dimbale may root ci ma mottali sama tool parce que xam naa ne duñu gis fii ñu xool sama tool di yàqu ma woo leen ñoom tamit dëgg ñu jàpp si waaw. léegi ba léegi doguñu la si biir jàpp boobu comme par exemple machine bi daa mel ni kon dañ leen ko joxoon machine bi liggéeyul. waaw liggéey léegi yow nga sa biir wax ñu mel ne da nga amoon sa machine bopp boo xamante ni yow yaa doon jënd lu benn gasoil di arrosé léegi nga dem ba benn instant sa poste daal li ñuy wax xaw a sant Diop. voilà xaw a kale léegi si biir loolu nga naan machine bi ñu joxoon si dëkk bi mel ni jigéen ñoo ko moom léegi nga dem wax ak ñoom pour ñu jox la machine bi yow nga liggéeyaale ba ëllëg ci biir ñoom heure bi ñu demee ba taxawal seen tool rek léegi yow nga mel ni kon ku leen war a delloo machine bi mais ba léegi foofu ba léegi dafa mel dama laa laaj mais dama lay tontu wàlla ci biir encore mais soo gisee machine yooyu comme par exemple ñi koy joxe def naa suñu ko jox joxuñ ko jigéen joxuñu ko góor dëkk bi lañ ko jox ndax soo xoolee comme par exemple tey dañuy wax dëkk bi ñu bëri dañuy toog noor du ñu liggéey moo tax ñi yéetu matériel ba yóbbu ko si dëkk ba kooku dem na ni ku bëgg a liggéey rek mel na ni si biir liggéey boobu yow si nga bokk te vraiment yow comme gis nañ sa taxawaay gis nañ sa dëggu gis nañ li nga xamante ne ni yaa ngi koy def si biir ba tax na kon yow soo taxawee pour soxla machine boobu nekk loo xamante ne ni si suñu gis-gis ñu mouvement Suxali Suñu Gox nekk loo xamante da nga koy laaj jigéen ñi kon kooku mel na ni machine bi sa machine la da ngay commencé rek ku ñëw fekk la ci ànd yow ci liggéey boobu waaw si biir loolu ba léegi comme par exemple tey ñu mel na ni gis nañ fi soble gis nañ fi naka basanca ak ay pépinière comme tomate ak ay pépinière kaane si biir loolu ndax yow si yooyu da ngay yëngatu wala yu demee ni ay mango ay darkos ay yeneen ak yeneen garab yooyu comme yaa ngi ci wala loolu yëpp mu ngi si sàmbal bu tëdd ne garab yëpp moo ko si sàmb gis nga mango yëpp moo ko si sàmb man bëggoon naa def lii yëpp barbar parce que fii moom lii moo ko njëkkee dafa mag bàyyi ko ma ñu kii waaye tool yi garab yéeg may gis nii moom moo ko fi def moom moo tëdd nii garab mango yëpp moom moo ko def parce que xam naa tey fii nii garab boo soxla daal xam naa xaaj bi moo ngi fi
orange limon mango ndarkaso loolu yëpp muy gis nga loolu desoo si pépinière ndarkaso mu ngi ni amuñu dee na amuñu diw parce que amul fi ñu ko kiiyee waaw amul fi ñu ko kiiyee loolu moo tax léegi nag exemple man dama kii ñëw ba fi kale foofu noonu. d'accord waaw mango boobu boo soxla mu ngi seen biir. waaw d'accord ba léegi ji bi comme suñu mel ni daal yaakaar naa ne comme ni nga waxee daal bëri na ay xeetu garab yoo xamante ne nii bëri na ci biir tool bi fii ndax ba léegi dañuy continuer di laaj ndax garab yooyu am na yoo xam ne jot na fi meññ wala ba léegi meññagul comme ça. non mango léegi ñu ngi commencé meññ ci toll si commencement lañ toll waaye nag tandarma yi ak yi nii limon yi ak orange yi ñu ngi commencé bu meññ kii nag kii nii commencé woon nañ meññ waaye léegi xale kii xam naa dafa amul ndox te yàq bi moo bëri parce que yenn sax nag fii la ñu fanaan te mënu ci dara parce que exemple boo liggéey bitimis da ngay wax ci digg ñibbi te bu liggéey ku yendu liggéey da ngay fanaane nelaw. waaw d'accord côté boobu ba léegi encore dama fay ñëw ndax soo xoolee lu mel ni comme velours bi nga def fii defe naa soo xoolee comme premier suñu njëkkoon départ ñàkk tool bi ba nga xamante ni yaakaar na lépp lu ñu see si biir war na mën a ñokk est-ce que su ñëwee ba si biir tool bi kon di liggéey duñ gën a mën a jot suñu bopp pour mën a liggéey. bu baax. bu baax. kon léegi kon mel na ni kon tool bu ñàkk daal mu ngi lay def empêche bu bëree bëri. bu baax kon koo gi mën nañu wax ne say problème ci la bokk. ci la bokk. d'accord. ci la bokk. su loolu passé ba léegi comme li ngay def nii bëri nañ ñoo xamante ni bëgg nañ ko ci dëkk bi pour bëgg koo def pour ñàkk fu ñu ko defee wala yow gis nañ ne yow kenn daal yow la fi nekk sa bëgg-bëgg daal wala. ñu ko fii def bëri ñu ko bëgg a def dafa bëri waaye li ma la mën a wax da ñàkk moyen daal moo fiy jàpp ñu bëri waaye ku ñu bëgg a def ci dëkk bi moom ba dëggee ne la bëri na waaye ne ñàkk moyen nag moom bëri na parce que xam naa ne li ma dal bu nekkutoon tableau bi di nga mun fekkee da nga fekk man nooraani na parce que ku dem ba takaw ba mënatoo fooy jëm parce que toog naa bi une semaine bu mat roosuma kon tool bi nga war roos suba ngoon nga toog une semaine boobu dem